am na bis mu def lu yéeme loo xam ne taalibe yi sax mënuñu ko weesu ci pas-pas dafa ànd ak sëñ Abdou Lahad ñuy siyaare fekk sëñ Abdou Lahad dafaa ñëw ne ko dama bëgg a siyaare bari bëgg ñu ànd bi ñu àndee ba sëñ Abdou Lahad di dugg defe ne sëñ Saliou dugg na rek sëñ Saliou dugg ci biir barab bi daa taxaw ci biti di ko nekk toog sëñ Abdou Lahad siyaare ba génn geesu ne ko sëñ bi dëgg duggoo mu ne ko de jëru ko di Saliou jëru muy dugg de mu ne ko lu tax mu ne ko damaa xam ne boo duggee duggaale ma te boo ñaanee ñu wuyul ñu nangu la te doo ma fàtte kon nag soo dul muy dugg di ñaan man na maa toog nég la rek waaye loolu dama koy faral di nettali ñoom lu ne ci kii rek moo ne ca kee lu ma marqué la lu may faral di nettali damay yëm lool sax mooy sëñ Abdou Lahad dafa ñëw ci kër Soxna May moom sëñ kër sëñ Cheikh Jaxate bis sëñ Cheikh moo ko daa bu bëggee wattu moo koy wat bis boobu nag sëñ bi jógee njurul rek far fa jaar tàyyi ko woo sëñ Cheikh wat ko ba noppi mu di ko tooñ ne ko ndax xéewal amu fi nga andi moom far ci mos sëñ Cheikh Jaxate gaaw dugg ci biir gis Soxna May sëñ Abdou Lahad na ko ndax añ bi noppi na mu ne ko añub sëñ Abdou Lahad bi dee noppi bi may toggaloo te léegi mu jël si ko waaye ndegam sëñ bee ko soxla nañ ko it ba noppee ñu jox ko sëñ bi ñu bañ ñu wax sëñ bi dara andil ko sëñ Cheikh añ ci ba noppi Soxna May yeewaat ko mu ne ko teg fee ndaw li ñëw mu jox ko mu andil sëñ Abdou waaye nag Soxna May ne ko na xam nag ne loolu mu ci gis muy nuru ne nit da ci doon lekk sëñ Saliou dafay ñëwoon soxla añ bëgguma ko wax ne ko ab añ añu fi ma jox ko añam bi xam ne du ko naqari sëñ Abdou Lahad daal di génn ci poosam juróom fukki junne jox ndaw le ne boo demee joxal ma ko Soxna May ne ko maa ko sante moom mu fexe ba lekk loo ma desu doomi Sëñ Tuubaa waaw kon nag ñoom dong nga kenn du ñoom